94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw rek ci Cheikh Gadiaga mii Cheikh Gadiaga mii moom xam naa ne non Sénégal nag neexul ba neexul waaye vraiment danañ jël nit daal bàyyi yëkkati ko maanaam xam nga ñi nga xam dañoo bokk Pastef ngir yàlla plateau yi bàyyi leen ko parce que yéen ay ndaw ngeen am xam-xam am procès am vision du ngeen sos voilà li ngeen gis rek ngeen di wax li ngeen xam rek ngeen di wax ci loolu ngeen di yem te loolu dafa baax waaye façon nit yi ñoom seen yoon nekkut ci lañ war a wax ak lu ñu war a wax parce que li ñuy incarné ak di ko wane daa nekkul ci ñoom. voilà dañuy incarné loo xam ne ak di ko wane te newul ci ñoom te xamul ne maanaam sénégalais yi rawatina sones bi dañ leen a xam bu baax a baax a baax moo tax ñoom dañuy sonn waaw fi mu toll li leen dese rek leen rek la maanaam occupé plateau yi buñ leen fa gisee ñi wane ni maanaam ñoom voilà ñoo fi nekk ñooy chroniqueurs yu mag yi voilà te ñoom mënoo leen a xamal dara mënoo xam lan lañ. mënoo xam ay chroniqueur lañ mënoo xam ay journaliste lañ maanaam mënoo xam daal voilà parce que jàpp nañ ni maanaam mbir mi moom ku la dàq sos rek dàq laa wax xam nga loo xam ne ni jàpp nga ni voilà loo boo ko waxee xam nga nit ñi voilà bàyyi la xel ak yooyu noonu ci loolu la ñuy dox xam nga Ousmane Sonko moom fii ci àdduna du seen morom fa nu jëm ëllëg du fa seen morom te des na ci kanam tuuti. li tax nit ñi jël ko jox ko bopp des na ci kanam tuuti da ngeen ko xam seen làmmañ yi ngeen yor nii nekk ci plateau yi di wax rek des na ci kanam tuuti da ngeen tëj seen làmmañ yi te kenn du leen ko tëjloo waaw loolu moom lu ma leer la parce que da ngeen a gis ay preuve yoo xam ne jàppoon ngeen ba ngeen juddoo ci seen ndey ak seen baay ba léegi du ngeen gis loolu ngeen baal ma ci kàddu parce que noonu rek laa mën a waxee voilà parce que fi na gisagu leen dara voilà bu dee bunt yi ngeen amoon pour man cee jaar di def seen i business fatt nañ ko fii ku liggéeyul da ngay sonn rek. parce que liggéey fii tax a am dara waaye du business dugg fii jëm te yow xam na ni yàgg nga def ay business voilà rawatina nag nekk ci musiciens yi di jéem a wut ay buntu turoog yooyu loolu kamees nañ ko bu baax ci yow voilà kon kenn mënu laa xam maanaam yow fan lañ lay féetaleel yow amoo xaalis li ngay incarné nekkul ci yow ba pare wax dëgg fa yàlla yaa ma gën a xam daanaka say wax kenn du ci dóor waaw wax dëgg yàlla sa doom te sones bi ngay waxal yaakaar naa ne boole da ngaa jàpp ne yàlla ëpp xel ñoo la ëpp xel fuuf dan lay bàyyi rek mais boo tuddee seen waaji moom nga xam ne ñoom ñoo ko fal yaa nar a sonn parce que Ousmane Sonko moom bu fekkee am nga tuuti xalaat am gis-gis tuuti da ngay xam ne maanaam heure boo ko tuddee gars yi dal sa kaw bu fekkee da nga yor sa portable wala nga yor sa ordinateur wala sa smart TV di lire internet da ngay xam ne waaji moom boo ko tuddee am na gars yoo xam ne ñu ngi ci wet gi voilà bëgg ko lool lu ëpp ci sones bi dañ ko bëgg yaakaar ko teg ko ci bopp réew mi kon noppala sa bopp yow mi Cheikh Gadiaga kenn xamul nag lan nga